yéen a ngi ñuy suivre cette fois-ci nag c'est au tour de Moment Vulgaire ginnaaw bi ñu ko fekkee ci kër Adja Lo moom nag danoo mere ndax demuñ këram mais gars yi ñoo demul këram parce que man sama kër Serigne laa nekkoon mais xarit ziar naa la. delloo ziar. ci loo ne. nii rek. yaa ngi cool tey da nga def déplacement ñëw seet ci Adja Lo lan mooy raison yi bu ko waral. waaw Adja Lo sama goro la wax dëgg yàlla ñu koy félicité bu baax a baax ci li mu def ci màggal gi ndax ñun ñii ñëpp booy xool ci moom la ñuy roy. vraiment parce que nit buy roy day roy ci lu baax mais nag mu dalal samay nit yoo xamante ne peut-être dañoo sori si man. muy jiga maam waalo ak ñeneen dama nekk Gédé ñoom ñuy déplacé wu di ñëw sama kër ma toog sànq defuma dara rek ma ne naa ñëw fi xool wax dëgg yàlla waaye bi ma ñëwee dama kontaan parce que damaa xam ne li Adja réalisé fii ci Touba yombul wax dëgg yàlla sant yomb na waaye def lu mel nii moo jafe wax dëgg yàlla ñu koy félicité bu baax man bi ma ñëwee dama kontaan vraiment. macha allah alors ren ban observation nga am ci màggalu ren gi gis nañ digal li bu mu génnee yéen les influenceurs yéen ñëpp da ngeen ko respecté à l'unanimité yow aussi pareil fa nga nekk ndigal li rek nga sàmmoo naka nga dundee màggalu ren gi ak ndigal li. màggal gi neex rek comme chaque année ni ñu koy dundee fekkee ko rek dafa neex fekkee ko dund ba fekkee ko comme fekkee nañ ko ci jàmm di ñaan yàlla ñu fekkee ko ay at yu bëri comme ndigal la rek waaye ñun comme ay xale lañ mën ta ñàkk ñu fo dañ doon fo tuuti rek dund màggal gi wax dëgg yàlla neexal màggal gi harmoniser ko mu gën a neex. waaw màggal yi ren sañse ngeen def ay takkaay def ay or challenge bi moom mooy Mama bosom rafet na challenge bi moom mooy Adja Lo bosom rafet na mais lépp mi ngi résumé wu ci liggéeyal Serigne Touba ak màggal bi parce que màggal bi quoi qu'on puisse dire mooy boo lekkee jàng ay alxuraan jàng xasaay ba pare fa nga sol lu set noo gisee sañse yi. rafet na torop ñëpp a sañse macha allah. ku dàqale comme chaque année. ku dàqale. ay waay kii du ma bàyyi. ku dàqale sañ man. ah jeex na. jeex na alors. awa. Mama maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax tey mu nekk at bi mu nekk sa première année màggal sa kër ko daa ko wane da nga nekkoon en état ban sentiment lan la ngay yëg màggalee sa biir kër. non bii du sama deuxième bii du sama premier bi muy sama deuxième fois may màggali. mais am na différence par rapport ak njëkk bi. gisuma ci différence wax dëgg yàlla parce que comme ni ñu ko daan dundee rek lañ koy dundee ñu nekk ay nit yu baax nit yu ma fonk nit ñoo xamante ne wax dëgg yàlla li may wax sama sayukaay bi ku ma ci fekk jàpp naa la parce que ñoom wax dëgg yàlla ñoo ma téye ñoo ma suturaal ñoo ma kii daal xam nga li ma la wax comme li may wax saa su ne rek mooy loolu xam nga interview bi parfois duma ko mën. tey say nit fekk ci la. comme dama doxantu si woon rek. jiga maam Waalo andil la ay teraanga lan nga ci wax aw bëgg fàllu na xam nañ ne say nit. kontaan moo tax ma fekk déggoo dama ne damaa toog sama kër sànq defuma dara ma wéet ma ne naa sol sama mbubb mu oyof ñëw. waaw waaw. Biggi doo ma bàyyi ngir yàlla Biggi sonal na ma reetaana nan laay reetaanee di wax di ree. mais le rôle de Biggi aussi on en parle. waaw boo paree ju doog a ñëw waaw. xam nga nit yëg-yëg moo ëpp solo. Adja c'est une sœur ñun ñëpp mooy suñu mag ku soxla woon dara si place am man su ma soxlaa dara si place am boo fekkee mu voyagé su ma ko woowee day woote. suñu mag la te man wax dëgg yàlla lii mu def ci Touba ñaan naa yàlla def ko. wala ma def lu ko raw. dama kontaan ci loolu parce que jàmbaar la mu nekk gaynde nekk femme battante hormis ça sama relation ak jiga maam waalo moo ma yokk tax sax ma ñëw fi na démb dañ ma topp ne ma maman ñëwal sànq ma toog defuma dara ma ne naa sol sama robe rek dem xool ziyaare waale Adja wax dëgg yàlla loolu moo ma yokk indi du dëgg sama digganteeg Biggi nga may laaj loolu du question. ban rôle la Biggi di joué ci yow avant ñu ñëw ci Adja. comme ku mu bokkal ndey ak baay. comme ku bokk ak man ndey ak baay. Biggi dañuy xuloo ma wax ko lu ko saf man lu ma saf laay wax Biggi su coupé daf may rappelé man comme sœuram laa moom tam comme sama frère la nit la boo xamante ne nit bu ma jàppale nit bu ma soutenir nit la boo xamante ne nii nit ku ma bëgg te yàlla rek tax Biggi moom du ma bëgg wax sa sama relation ak moom parce que bu yàggee cat day dugg parce que booy fësal sa diggante ak sa nit yu baax yi ngeen sekk su yàggee cat da ciy dugg su yàggee après relation boobu cat mën na ci dugg mu yàqu moo tax damay ñaan yàlla sama diggante ak Biggi yàlla suturaal ñu
ñu ànd ba ay cër dox sama diggante ak moom parce que nit la boo xamante nit bu ma fonk la nit bu ma jox cër la nit la boo xamante ne ku ma respecté la nit ku ma bëggul sama bët xonk bëggul dara lu ma naqari wax dëgg yàlla nit ku baax la vraiment. macha allah alors Adja yow moom interview spécial la ñu bëggoon jël mais gis nañ sa rakk ñëw seet si la mais faaw ñu jaaree fa rek defaale ko ginnaaw bi ñu la nuyoo ren naka nga gisee màggal gi spécialement ci réseau yi ñëpp ne nañ yaa gagné xaw ma nag yow loo wax. maman wax na benn la rek man mënu maa wax. tey mais màggal maanaam maman waxaaleel na ma. màggal Adja doguma la. amul ko màggal du compétition màggal nekkul compétition ay taalibe sëñ Touba lañ ñun ay taalibe sëñ Touba lañ màggal du compétition màggal du match màggal du concours ñun ay taalibe sëñ Touba lañ ay murid saadix lañ ñun lu ñu am dañ koy indi ci bërëb bu sell bi moo tax bu màggal jotee tabaski da ngay gis tabaski gën a fort mais ni ñu mel ci màggal niñ ci xëree loolu kenn mësu koo gis parce que ay taalibe Cheikhul Khadim lañ donc màggal nekkul compétition wala nekkul loo xamante ne peut-être dañ naan lii moo fi am wala lii moo ku ci nekk fi nga toll ak sa tolluwaay foofu rek ngay demee te dañ la koy nangul parce que fi nga toll la ak fi nga yegg la Adja tey lii mu def ñun ñëpp bëgg nañ koo def ñun ñëpp tey ku ci nekk rek ñaan nga yàlla am li nga xamante ne nii mooy bërëb fii bay dalalaate parce que képp kuy murid loolu ngay rêvé am kër Touba bay dalalaate wax dëgg yàlla màggal bu jotee Adja daf ciy def loo xamante ne nii daf koy gën a fësal moo xam ci bernde moo xam ci dëkkuwaay bu am solo amaana ñun am nañ fi ay dëkkuwaay waaye yàlla dafa dogalul yeggagul du dëgg donc ñu ngi ñaan yàlla lépp lu ñu am dañ koy def fii ci bërëb bi te lépp lu ñu liggéey ñaan nañ yàlla fii ak déwén ñun liñ fi am mu yegg parce que ay liggéeykat lañ te dara yu jommuñu mais dañuy xool ci Adja man bi ma duggee léegi ci kër gi wax dëgg yàlla dama kontaan tax Adja jox na ma inspiration ci leneen ak leneen ak leneen donc lépp lu ñu am rek ay taalibe sëñ Touba lañ te fii la ñu am ci bërëb bii la ñu am bu ñu ginnaaw bu ñu amee ay teranga Dakar waaye lu ñu am teranga lu mu neex indi ko ci bërëb bi dañu koo gënal bu ñu amee ndox dañ ko fiy indi bu ñu amee boisson indi ko fi bu ñu amee lekk dañ koy jox taalibe yi ay taalibe sëñ Touba lañ màggal bu jotee dañuy fësal màggal Touba loolu rek la. lan ngay wax ci ñoom dafa mel ni modèle nga ci ñoom. non maman sama sœur maman sama sœur la ba pare gorom bi ju jëkkëram man ak moom sëñ Touba moo ñu boole kon sama diggante ak maman mbirum sëñ Touba la rek parce que gorom maam Cheikh sëñ Touba la ma teewee boobu ak léegi su ma ji war na mat ay 18 ans 17 ans kon loolu yàgg na moom nag li mu wax si man yëpp si moom la nekk ñu dañoo nekk ay ndaw nekk si yoon bi rek mbirum sëñ Touba nag kon ni mu ko waxee amul concurrence parce que nit mën nga màggal sax yaakaar ni màggal nga fekk sëñ bi nangu sa màggal nañ ñaan yàlla sëñ bi nangu ñu suñu màggal ñun ay taalibe lañ parce que ay maanaam puukare ay kii moo jël paie kii mooy jël deux yooyu yëpp ay kii la daal. waaw foofu laa doon ñëw par rapport ak les influenceuses yi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi mais simplicité bu ñuy gis ci Adja Lo la reine des cheveux simplicité bu muy incarné bu bésu Cheikhul Khadim bi jotee mënoon na ko cee fekk li defante comme gars yi ni ñuy def mais loolu fekk ko ci loolu comment ça te fait. 2003 ak léegi ñaata at la man 2003 la commencé màggal. yàgg na man 2003 fekk na man ma géré may yor màggal. 23 ans. 2003 ba léegi. mooy année bi année boobu la sama papa gaañu si la commencé di màggal ki ma doon jaay sànni fruit ba léegi moo may jaay ki ma doon jaay nag ak xaar ba léegi moo may jaay loolu ak léegi 23 ans la man 23 ans maa ngi yor màggal xam naa nu ñuy màggalee kon nag ñun daal nañ ñaan sëñ bi nanguñu suñu màggal parce que loolu moo am solo parce que dañ ñaan àddina amul solo waaye àddina am na solo ñun doomu aadama ñun ñoo amul solo nañ gën a góorgóorlu rek nekk benn. waaw mais gars yi lu ñuy def duñ koy gars yi boo gisee ci màggal jotee posture yi nga xam ne ñoo ngi koy def sur les réseaux te Adja Lo du ko def waaye tamit bruit bi ci yow. mooy lan comprendre lu ma li nga bëgg a wax. waaw sur réseau TikTok bi waaw mais yow Adja simple digg ciy dugal ñu bëri ci Sénégalais yi surtout diaspora bi yow dañ lay suivre am na ñu bëri na naan ñun màggal gi ñu ngi koy defee ak Adja Lo je sais pas ba xam yaa ngi koy bàyyi xel ou pas. waaw lu waral loolu man dama jàpp ni bu dee sama kër su may togg du ma ko vidéo du ma ko wane man mbirum sëñ Touba man maanaam loo gis ma koy dugg sama wàllu liggéey laa sama wàllu liggéey à part mbirum sëñ Touba rek sama wàllu liggéey à part loolu mbirum sëñ Touba la moo tax su ma ñëwee dama naan lii lañ togg tey suba lii lañ togg di ko wane ak yooyu nekk wane boo xam ne professionnel la damay wane ñun ñu ngi ci sëñ bi daal maanaam pour ñun ñëpp ñu gën a nekk ci sëñ bi loolu dong laa si jublu nag waaw bu dee leneen la maa ngi siy jégalu bu baax nag. waaw looy wax maman
moom nee na bëgg na feeg déwén mu tabax këram. non maman roy ci yow. avant màggal gii di ñëw incha allah dana sañ ci këram man maa la ko wax. man yaakaar naa ne léeg-léeg nga dem si nit mu ñaanal la ñu ne diw dafa mën fekk xol mooy ñaan bu sa xol setee loo ñaan su borom mën na ko nangu kon yaakaar naa ne ñun ñoo bokk lépp lépp maa ngi koy ñaanal déwén incha allah man tamit dama sox sama daal fekk ko këram bu soobee yàlla. merci. ma yuuxu wala. ma yuuxu. man sëñ bi li ma defal bari na. man sëñ Touba maanaam man jamono yi ñuy wax safar sëñ bu taxaa ba mu ne nañ ko wàññi si laa ko bàyyi. Pikine dama daan safar di teg 42 mana xel ko mbaas daa doon jël toog def 42 mana 43 mana di def 7 nag bu ñu jàpp safar dañ ñaan nañ bàyyi ba ajaaloo def safar pare ñu doog a def safar man ñi ma xam ñu bari safar moo tax ñu xam ma. kon yaakaar naa ne li ma sëñ bi defal maanaam bu dee côté gauche bi am na lu ma fa defal côté droite bi tamit am na lu ma fa defal sëñ bi defal na lépp daal sëñ bi dafa ragal bor dafa mën a fay incha allah dafa mën a fay. macha allah jërëjëf kontaan